auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yéen mbokk yi nga xam ne yéen a bàyyi xel Daara Afia TV ñoo ngi ñëw fii ci Daaru Alimul Xabiir Ndam ñëw ci bés bu tedd boo xam ne ni bés bu la boo xam ne daayira Mafal Bichri ñoo koy defal way dawlu yi tey ñëw di jàkkaarloo sama sëriñ di ko laaj tur wi ak lan mooy sama daayira bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Afia TV ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu it teewaay bi bu baax. waaw maa liggéey Mafatul Bichri lañ ñuy wax yàlla dogal it ñu ñëw fii si Ndam sabab bi moo nekk rek liggéeyal Serigne Touba fii ci Ndam yàlla dogal it ngeen agsi fii yéen it liggéeyal Serigne Touba rek yëkkati leen. waaw daanaka loolu mooy tur bi sababu liggéey bi it mooy liggéeyal Serigne Touba rek ci barab bi waaw incha allah. maanaam liggéey bi ci man at ngeen commencé ak tamit lan moo waral lan moo ci sànni dëgg-dëgg ak ban at ci ban at ngeen commencé mu liggéey ak lan mooy sababu liggéey bi dëgg-dëgg daal. jërëjëf loolu moom dinañ ci sawar a laaj ndax sababu bis bi mooy li ma jiital ci wax ji rek mooy liggéeyal Serigne Touba. liggéeyal Serigne Touba nag ci njabootu borom Touba gi nga xam ne ñoo fi ne muy fukki leer ak juróom yoo xam ne ñu ngi ci barab bii nekk fi Serigne bi baleen fi yàlla dogalit ñu am yéene yi di leen fàttaliku at mu jot ren jii mooy ñetteeli at ñu di ko def fii ci Ndam di ko xëy di ko yendoo suba ba ngoon yàlla dogalit nag liggéey boo xamante ne nii bu yaatu la bu ñu ànd ak ay daayira yu bari ndax fii ci Ndam biñ fi ñëwee daayira Mafatul Bichri lañ fi àndal beneen daayira bi daayira Mafatul Bichri la tudd boobu nag mu ngi nekk ci jumaay Touba ji di daayira Cheikh Mouhamadul Fadal mooy taxawee liggéey yëpp yàlla dogal ni ñu koy defee fii ni lañ koy defee ci barab yu bëri yoo xamante ne nii yaakaar nañ fa ngërëmal Serigne Touba ñu dem fa defal borom penc ma borom ëtt ba comme nii. loolu mooy sabab bi mooy liggéeyal Serigne Touba rek ci njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ndax dañoo jàpp ne ñaanal leen moom mooy ñaanal suñu bopp te it jàpp nañu ne képp ku leen fekk fii di leen fàttaliku mën nga cee daje ngërëmal Serigne Touba loolu mooy sababu liggéey bi. jërëjëf macha allah ci tontu yu leer yooyu waaye bëgg na xam te maanaam ci comme fii rek ngeen koy yemal wala day wër daal maanaam fii rek ngeen koy defee wala am na yenn mbir yu ñu ko defee yu bokkut ak fii. waaw yàlla dogal na it yamale wuñ ko fii ndax
altine bi njëkk ci weeru Kazu Rajab bu jot noo ngi def bis bu mel nii ci biir kër Cheikh Mouhamadal Fadal yàlla dogal sax sëriñ bi dafa joxe woon sëriñ Abo dafa joxe woon ndigal ñu génne ko ci biti ndax mu gën a jege jumaa ji ba at yi weesu ci biti lañ ko def yàlla dogal ni daayira bi bu ñëwee suba la màggalu suñu Abdou Lahad daaray kaamil la ñuy daje defe ko comme nii dañuy xëy yendu ba ngoon togg ay bernde addi yàlla ko sëriñ Abdou Lahad yàlla dogal na it danañ ko def Daaru Salaam danañ ko def kër sëriñ Abdou Khader danañ ko def barab yu fasantikoo daal waaw kon ni ma la ko leeralee rek dafa fépp foo xamante ne nii borom penc ma màggalam sëñ Daam Abdourahmane Lo mi rek dañ ko defal loolu moom ñu ngi koy defal at mu jot ca barab ba képp koo xamante ni sa màggal jub si na dañ lay jàppal bis boo xamante ni dañuy defal bisu alxuraan ak xasida gàttandoo ko màggal googa loolu nag daayira Mafatihul Bichri bi moo koy def da koo yaatal nag ci gox yëpp ci yéen Jolof dañ fay dem dañuy dem fépp la ñuy dem ci réew mi te fépp fu ñu dem it ngërëmul Serigne Touba rek yàlla daa dogal nag tey jii ngeen dajeeg ndaam gii waa ngeen dajeeg ñu di ko defee fii tey su ëllëgee ndax bisu Kazu Rajab bi daanaka li ci des bëriwul te daanaka altine ba ci jiitu lañ koy defee kër Cheikh Mamadou Fadal loolu mooy yaatal gi ñu ko yaatal ci ëtt yëpp ndax ëtt boo fi dem rek ëttub Serigne Touba la ngërëmal Serigne Touba rek nga fay sàkko ndax mag day wax ne soo bëggee bari la da ngay fu ne da nga fay rooti waaye boo nee ci benn ndaa rek laay naane yaakaar naa ne mën naa kéemaane daal waaye li ci gën daal mooy ginnaaw ñoom ñëpp Serigne Touba leen njaboote fépp foo ko mën a sàkkoo rek nga sàkkoo ko fa Daaru Musit dañ fay dem bu ñëwee suba la màggal daaru gi bayti la ñuy yendu ba ngoon. ay tàggatoo rek mooy di leen sant di leen gërëm ndax seen yéene mooy liggéeyal Serigne Touba rek ngeen ci jublu ween ci dara kon it ñoo ngi woo ci liggéey bi képp koo xamante ne nii am nga yéene ñu ànd liggéeyal Serigne Touba noo ngi la ci woo saayir nag ak baatin ndax sunu yéene rek mooy liggéeyal Serigne Touba te it bëgg nañ ñu àndal liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon nag am nañu yéene mu yaatu am na ay mébét sax yoo xam ne ñu ngi koy def ci barab ñu ngi koy yéene ci barab bi mooy fexe ba mu jàppandi ci ay tabax ak lépp ñoo ngi koy yéene di ko mébét daa am ay jéego yu ñu ciy doxit loolu it nag ñoo ngi koy jàllale waale rek bu ko defee ñun ñëpp ñu bokk ko waaj rek incha allah ba barab bii mën a gën a fegu nii maanaam defaru ñu tabax ko ba mu baax ni barab yëpp ndax yeyoo na ko ndax Cheikh Abdoul Mouhayminu moo ngi fi te sëriñ bi wax na ne ku mën turam rek doo lakk te fukk ak juróom a ngi fi fukk ak juróom li nekk Xuru Mbàkke sax nekkut fii waaw fii moo ëpp Xuru Mbàkke te Xuru Mbàkke ñi ko xam ñu bari xam nañ ko te xamuñu fii kon nag fii nag yeyoo na loolu fu mu toll nii noo ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jéggalu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Amin